mbokki internet ñu amati mbégte contentement baax a baax jàkkaarloowaate yéen mbokki ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp fépp fu waay nekk rek fekk nañ la fa jox la loxo mbokki ñi koy def comme ni ñu koy defee saa su ne nee leen fi actualité nekk rek dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko ku ne xam ne ñu ngi woon ci journée bu mag journée bu neex Gaston Production taxawaloon ko diggante rëg-rëg ak Boy Niang ñuy félicité waat bu baax a baax ki nga xamante ne mooy rëg-rëg di encouragé Boy Niang di ko wax ni lamb noonu la xale nga nekkaatal ci say entraînement lamb mu ngi sa kanam ñu dalal koo xamante ni yaakaar naan kenn doot ko présenté Pikine muy kan am bu Pikine jëloon nañ ko avant combat bi dañ koy jëlaat après combat bi waxtaan ak moom ci combat bi waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy Pikine ak défaite bi nan lañ ko dundee nuyu naa la ziar la am. Naar maa ngi lay delloo ziar di la nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di baal nit ñi àq di baal ñëpp àq di ñaanal Sénégal yàlla fi jaamu yàgg di nuyu ñaari caméraman yi sekk yu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax di la jox seen wàccuwaay bu baax a baax di nuyu Fallou di nuyu Thier di nuyu Khalil di la nuyu bu baax a baax di nuyu gaa yëpp di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi may conseil rek maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. macha allah tey nga am ay conseil waaw conseil baax na si réew mi dama am ay conseil kay. la ma waral lool. waaw noonu la boo amee ñu la bëgg dañ lay wax defal nangam. waaw loolu moo xay dara bala ma wax dara damay woo gaa yi ba pare ne leen gaa yi nangam ak nangam ñu ne ma defal nangam ak nangam ba pare ma doo kii. macha allah am na solo ba laataa ñuy dugg ci actualité muy làmb ji nga xamante ni jóge nañ ci mais dama gisaat beneen am boo xamante ni dafa am changement am bu mature. waaw xam nga rek aduna amul solo quoi te ko li wax rek ñun yàlla daf ñoo dimbali ñun maanaam ñun lenn rek moo ñu sonal aduna mooy bëgg Pikine rek. bëgg Pikine ndeysaan. loolu rek moo ñu sonal dara bee ñu sonal quoi ñun duñ tirise quoi. billaay loolu rek kese moo ñu sonal à part loolu amul dara loo xam dañoo sonal. ñun Pikine rek moo ñu sonal dañoo bëgg Pikine quoi te yonente bi moo na bëgg sa réew jaam yàlla bokk ñun fu ñu bëgg dañ ko bëgg ñun duñ tirise quoi. dëgg la barke sëñ Tuubaa. ndeysaan billaay wallaay barke alxuraan karim. macha allah am na solo boo gisee ma laaj la loolu dañoo gis keroog làmb ji donte Boy Niang ñàkk na mais ñu gis nga ànd ak sang-froid maanaam mel ni que sa mbër a daan. waaw non am nga rek nee naa la sànq daa benn wax bu am solo bu ma la wax nee naa la man su may dem làmb sax dañ may yeb te ko bu may dem làmb dañ may yeb yaa ma dégg wax ma aduna ñaar moo am daan ba daanu lépp looy dem sóoraale ko moo tax ba may dem sóoraal naa ñaar yëpp lu si am dama ko sant yàlla suñu borom ma toog xam ne julli la tey Boy Niang moo doon uti ji daa war a ñàkk ma ànd ko ak cent fois toog jàpp sama ñaambur nekk à l'aise di kaf ak gaay yi di mbala gaay yi ma xam ne aduna amul solo làmb la woon daan nañu Boy Niang dama koy sant yàlla suñu borom macha allah am na solo ku ne xam nañ ku jege Boy Niang nga wala ku jege ñi nga xamante ni mooy mbëri Pikine yi ñu ñëw tuuti ci préparation combat seen diggante Reug-Reug yomboon na yombul combat boo préparé 2 ans 3 ans loolu mënu yomb naar si loo xam ne ko lu may rek Pikine préparé làmb Pikine daa metti damay dégg xale yi di coow ñëpp di coow mais préparé làmb Pikine moo gën a metti ndax Pikine bëriwu ñu leen di jàppale si làmb financièrement waaw bëriwu fi quoi xam nga tey Pikine doo ko yemale ak yeneen gox yi maanaam Pikine am na ay autorités yoo xam ne dañoo complexé quoi am na ñoo xam tamit ay samba àlar rajo yi bàyyi seen koñ di dem jàppale ko ñu jàmbur xam nga loolu dafay am moo tax man la mbëru Pikine mu préparé wu day metti si ay moyens lay demee bëgg a def lépp bëgg a lijjanti lépp mun na nekk day metti voilà day metti mais ci côté préparation ñu bëri ne Boy Niang moo jiitu Reug-Reug ci préparation parce que Reug-Reug dafa concentré woon de trop ci MMA bi tey Reug-Reug ñëw ci benn 20 jours wala 15 jours préparé ñëw am ndam ci seen kaw mu jur polémique. non man damay jàpp ne polémique Reug-Reug sport la doon def lii sport la te ñaari sport yi boo xoolee daanaka méngoo nañ benn lañ dañoo méngoo sport dañoo entraîné fële tëddul di nelaw ne enema nekkul da ngay yeewu suba teel doo entraîné da ngay yeewu suba teel di yëkkati weñ kon bëri ñu yëkkati weñ di def mouvement kon bëri ñu defee mouvement kon mu ngi doon préparé nice yaa bay dégg nee naa la nag defet moo ñëw te defet bu ñëwee ku ne xam ni booy daanu cuune ngay doon lépp loo indi du feeñ lépp loo def du safe te yàlla suñu borom moo ne tey Reug-Reug lay àndal dañ koy nangu waaw laataa ñi ñëw ci combat bi ak ni ngeen ko bëree ba keroog Reug-Reug di leen daan ñu ñëw ci bis bi ci journée bi keroog nag nga gisee bis bi nga xamante ne amoon na keroog la set waaw bis bi damay jàpp ni bis bi keroog neex na ndax boo gisee ma neex na ñaari mbëri lu leen waroon ak promoteur bi tegee ku nañ ko quoi bis bi nekkoon na nag bis bi metti mais tey si biir bëre xëy na Boy Niang juum na si biir bëre xëy na nu mu bëree man am naa si lu ma leer ni staffam santuñu ko loolu kenn sant ko loolu mais dañ ne lamb la voilà lamb la te ku ñu wax rek victoire jàmbur kenn ko saltel lamb la Boy Niang ñëw na ba si biir géew bi kenn xàmmeetu ko te kenn sant ko mu bëree noonu voilà mais laataa ci bëre bi dinaa ñëw ci bëre bi ni Boy Niang bëree ba daanu mais côté mobilisation dañu gis ni donte arène nationale Pikine la mais dañu gis ni Reug-Reug di leen ci noyé de trop ana waa Pikine non waa Pikine ñu ngi fi tey boo xoolee tey mbër bi si boo xam man am naa si lu ma wóor ni génnee na xaalis bari teg jënd ay billets man ko li ma rek wóor nañu ma téléphone mbër mi
man ba xool 12 millions billets daanaka jënd nañ ko. waaw 12 millions billets booy xool jënd nañ ko. moo tax bu ma déggee que Abou Sefa toog si plateau yi di wax si affaire billet nit bala nga wax dara nga koy maîtriser ba pare xam nga Abou sama waay la mais lu muy wax du ko maîtriser par saa yi affaire mobilisation pour mu tee si quoi xam nga keroog Sénégal keroog ku nga xam ni Sonko daa woote woon. Sonko daa woote. daa woote jam ñaajo am ni activités yi am fii benn activité amul. yaa ngi dégg ñaari activité moo amoon fii. mais côté mobilisation maa ngi dégg Abou di si wax affaire dafa métti si ñaari mbër yëpp. mais Sonko ngeen bëgg a taafantaloo. non taafaluñu toll Sonko de exemple du ma taaful Sonko de. c'est que maanaam par saa yi maanaam booy wax da nga ciy xaw a seet yàlla tuuti quoi fa laay waxee quoi. voilà léegi nag exemple côté mobilisation. booy ñaa jënd na ay billets. indi yaa may dégg tey noonu la mënoon demee dégg nga la maanaam naar. ko demee rek bis booy daanu cuuna lay doon. cuuna ngay doon. voilà instant mënu ma si wax dara lépp lu ma si wax day nduru saltel quoi. voilà macha allah bis booy daanu cuuna ngay doon ku ne xam na booy ñaa su ma juumul ak Modou Lo daanaka gee wala timis la booy ñaa dugg si ci làmb ji. ñu bëri ne guddee bi bokk na ci li tax booy ñaa ñàkk làmbam digganteem ak Modou Lo mais keroog moom teel a dem marché teel a taal teel a yàq keroog moom kenn du ne da ngeen a guddee teel ngeen a ñëw ci stade. ma déggoo ma xanaa booy ñaa keroog pare na si yëpp laa la wax dama ne làmb la. bañ duggee si géew bi di bëree. dama ne làmb la. yaa may dégg tey ku ne xam ne tey ku ne ma rek làmb la. tey boo xoolee rëg-rëg mu ngay wax si biir waxam sax nan boobu booy ñaa xamul fu mu nekk rëg-rëg moo xam waxuma ko sax. yaa may dégg en tout cas rëg-rëg daan na booy ñaa ñu ngi koy félicité bu baax a baax di ko ndam ko yóbbu ci mystique de. non bépaam bi du kenn du saltel bi tuwaa jàmbur booy ñaa moo juum rek si bëre ñu daan ko loolu kese la booy ñaa moo juum ci bëre maanaam booy ñaa nu mu bëree estafam lu ko wër yëpp kenn sant ko bëre noonu naar rëg-rëg boo ko bëggee daan da ngay duma ba pare da ngay xeex déet loolu jur na polémique de ñu bëri nee naan booy ñaa dafa ñëwoon pour jihaad ak rëg-rëg comme nam signature loolu la naroon a bëre mais dégg naa ci ay conseils gars yi ñoo ko téyeloo boppam booy ñaa kenn téyeloo ko boppam moom moo jum si bëre mais lépp loo gis waxtaan la yëre tilim si biir kër gi li ngay fóotee lépp loo gis waxtaan la gars yi dinañ subaat fóot ñu defaraat affaire yi voilà mais lan mooy problème booy ñaa avant combat dañoo gis ku génn na booy ñaa day daan ku génn na muy Mara muy ñu bëri ku génn na booy ñaa day daan lan mooy problème bi ba keroog affaire bi boo xoolee ñoom la rek ñooy wax rek mooy genre Abou Sefa gi rek la ñooy génn si média yi naan ne diw lay daan nangam ak nangam maanaam yooyu lañu war a bàyyi ñii lu ñu reeree démb sax xamuñu ko dañ bàyyi yooyu comprendre nga ay diw mooy daan loolu baaxul day tax ku bëggoon jàppale diw te koo ci fëgg 3 heures du matin mën a yewal kan waaye dëgg ma xanaa ñi jeeg leen sonal ñu naan ma ay kii way daan ak fii la xare jaar nañ bàyyi loolu baaxul voilà mais ñu bëri ne affaire dafa wëlbatiku ci biir géebu lan ngeen jàpp ni moo wëlbati affaire yi da ngeen a am côté bu ngeen nelawee jàpp naa daal Boy Niang ñëw na si làmb ji lu ko bëreeloo ko daanu na loolu laa jàpp man mais ñu bëri na làmboo leen de waaw làmboo leen xam nga tey damay wax de loolu bu naa tontu tuuti booy yan booy wax ay Boy Niang làmbul Boy Niang nangam sa waay gis nga ñoom kànj wax ma la kii de estaafu Boy Niang la ñoom kànj dafa kànj addu kànj production dañoo yëgal seen xaalis bari def ko si Boy Niang yaa may dégg ñu dugg si àll bi musique korosam maa ngi naan kànj da xamee moo kànj bu dee bay njuug billahi waaw yaa may dégg gars yi am confiance toog si lu wóor mais lamb la mais bu da ngay daanu boo daa tuddee booy ñun ku bëgg Boy Niang bëgg nañ ku mañ Boy Niang bëgg nañ man ku bañ mbaru Pikine bàyyi ma ak ñoom man ma ziyaare man bëgg naa masha Allah man Pikine ma ñor bu ñu am 1000 défaites maa ngi Pikine ama xoolal naar barki Serigne Touba mbaru Pikine doon bëre suba ma génnaat communiqué man fu booy nekk man nekkuma foofu nit ku nekk nangul naa la nag booy mer ak nangul naa leen ndax tey boo bëggee dëgg-dëgg boo gisee booy di mer tey booy dañuy xëy soo ngoon di werante dëgg la dugg fu ne di werante ak seen morom ndam nag da leen jaral moo tax man dëgg bu may wax dama koy wax mbaru Pikine yi bu ñuy bëre nañ ci xool booyu Pikine yi dëgg du neex bu ñuy bëree nañuy tëdd seen nekk xalaataat Pikine gox bu mag la te ñu leen supporté dafa bari tey nit bu yabee Pikine rek si defetu Pikine lay jógee pour yàpp Pikine te loolu tamit war nañ ko xoolaat tamit léegi nag man nag yàlla dafa maa dimbal man Pikine rek moo ñor man bu ñor am 1000 défaites bu Pikine di xewlee kenn moo fi jiitu te doo mës a dégg man taxaw na la non boycotté naa Pikine du am man deret bi moo ma sonal man du ma booy yooyu noonu voilà vert rouge bi moo ma sonal moom laay topp te incha allah suba dimanche maa ngi ci ginnaaw Prince yaa ngi ci ginnaaw Prince la ilaha illallah am na solo yaa ngi ci ginnaaw Prince fa ngeen bëgg a fajee seen naqar mais comme yi dajel Lac de Guiers 2 moom neexut affaire mais la mooy problème mu Pikine am ba jamono yi lambi capital yëpp pour Pikine gañe ko jamono yi problème la non du problème mu dara problème mu toog waxtaan la rek ñu xam ne naar gis nga tey naar julit day gëm yàlla Pikine Caaray Yëmbal Parcelles yàlla nekk fa yàlla mooy maye te benn yàlla moo fi nekk yàlla xameewul naar xameewul am xam nga yàlla la xam
man maay xool lu ma neex ma def te jullit day gëm yàlla dëgg la te ñun gëm nañ yàlla yàlla moo dogal ni ñun dañoo war a daanu ñoo daanu naar nañ fàttaliko xam nga Ndongo Lo dafa mën a way mu mooyoon dane bu mu neex ba nga fàtte waaw xam nga démb neexoon na waaw mais tey bu mu neex ba nga fàtte démb ñun démb dañoon jàpp ay mbër di leen daan ni neex Pikine di kontaan bu ngeen xoolee ci Boy Niang li mu def Guédiawaye ay saison jàpp nit ñi di leen daan tey xoolal Boy Niang ñaata personne daan Guédiawaye ba par la commencé ba arène bilaay moo tax su ma déggee lamb ay astaghfirullah non dafal nag rek nañ génn foofu dafal nag rek naan ay nañ génn foofu déedéet naar gis nga tey nit booy wax si micro da ngay xam looy wax lamb rok tey bu ñu ne ko yaa mën yaa xam nga lamb rek nga bëgg a xool loo neex naan Boy Niang tapet la waa tapet ñaar mbëru Guédiawaye la daan moom Guédiawaye la dëkk lamb rok Guédiawaye lay défendre kon mën na défendre Pikine noonu lay défendre Guédiawaye léegi Boy Niang tapet la nangul naa ko ñaar mbëru Guédiawaye la daan xanaa mbëru Guédiawaye yi mu daan ay lan lañ daan na fa 12 de waaw damay poser question pour waa Sénégal yi may seetaan léegi mbëru Guédiawaye yi Boy Niang daan ay lan lañ damaa poser question léegi gis nga moo tax communication dafa am solo nit booy xamal lay wax Boy Niang daanu na yow chroniqueur nga si lam ngay wax tey waxal ni Boy Niang def na fët bii def na nangam ak nangam mais yow baayu tapet yow ama parole pour génne ko fa warul wax Boy Niang tapet maanaam ñi ko wax bëri na de déedéet maanaam lambuloog maanaam dafa bañ Boy Niang astaghfirullah non moo am non bañu ko non xam nga ma dama bañ ko maanaam Boy Niang dafa jàpp ay mbërëm daan leen tey benn supporter Reug Reug moo waroon taxaw ne Boy Niang tapet la wala keneen taxaw ne Boy Niang tapet mais par lamboloog tey yow doone def si lamb ngay yëngu da ngay chronique yi nga taxaw ne Boy Niang tapet la fa la ko teg lamboloog moom mooy tapet staff bi nee na ndànk waaw non daa nang mais dama koy wax ni moom mooy tapet yow ëppoo ñu fit ëppoo ñu dara macha allah leen la ñu ëppale te xam nga lu ñu ëppale macha allah am na solo mu nekk mais ñi ko wax après combat bi bari na tey booy dégg zaaru baat yooyu Boy Niang li mu waroon bëri dafa bàyyi xel rek man keneen ku ko wax dama lay nangul mais daa am gémmiñ yoo xam ne du ma nangu ñu wax Boy Niang tapet la laaj ma la ma toll loolu du seen parole maanaam ñoom dañ ne si lamb dañ ne ñoom lamb la ñuy liggéey si lamb la ñuy yëngu yow boo yëngu si lamb amoo droit na yow maanaam yow moom foofu am fa cër maanaam benn amateur moo waroon taxaw ne Boy Niang tapet la wala nangam ak nangam mais waroo taxaw ne Boy Niang tapet la te amoo argument boo ko teg te yow mu jaaxaw say mbër sa mbër teg ay sa mbër di xeex ak moom daw est-ce que nekkul tam li Boy Niang signature moo tax mu ñëw wax da ngay dégg maa tax ay buñ jëflantee Boy Niang xam nga tey combat bu ne anduñu koy bëree dëgg la mais tey boo juumee da ngay nangu di juum ne tey Boy Niang bu nekkoon tapet Sa Thiès ñaara kóoloo dóor doo ba muy bëre Sa Thiès dafa dawal dawul dafa bëre daan de ah léegi yow da nga koy moom day jël misaal bi foofu rek ba muy bëre mbërëm Balla Gaye dafa dawal dawul pourtant ba Modou Lô daan na ko mais ba Modou Lô ba muy daan Balla Gaye Boy Niang dafa daw dañoo taxaw xeexal taxaw ñu xeex dañuy waxtaan rek mais tey mbër day ñëw si làmb kenn du ko xàmmee barki Demba Ndiaye Balla Gaye bëri na fekk si te kenn xàmmeewu ko dañuy waxtaan rek loolu day am si làmb day ñëw tey mbër kenn du ko xàmmee yaa ngi dégg Modou Lô Boy Niang la moo daan Boy Niang taxaw dëggal boppam xeex dëgg la wala dëgg mais par exemple genre Abou Sefa yi da ngay def dara ñu suul yooyu yëpp Abou Sefa leneen borom la fin yaa ngi dégg waaw macha allah am na solo mais naka nga gisee communication Reug Reug après combat bi parce que nee na Boy Niang moo gagné pile bi mais def na ko taxawal fee Boy Niang topp ay ndigalam dem taxaw fa naka nga déggee communication bi. Reug Reug dañ koy féliciter rek di wax ni champion la kon ma rek def na lu rëy waaw ku daan Boy Niang moom champion nga moom wax dëgg yàlla ndax tey boo xoolee moom moo daan Boy Niang tey Boy Niang moo daan Sa Thiès te Sa Thiès moo daan Reug Reug kon moo tax Reug Reug kon damay wax ni champion la def na lu rëy parce que Serigne Touba dañ koy féliciter di féliciter waa Thiaroye yëpp di wax ni kon li ma wax rek ñun amuñu benn xolu iñaan ak waa Thiaroye lamb la bu jëree neexal dañ koy neexal ba mu neex waaw bu jeexee jeex na ñu nekkaat si leneen ñun foo lañ nekk quoi fu gaay nekk ñu nekk ñu niveau boobu ñun fu ñu nekk mooy suñu gox buy bëree dañuy génn défendre ko toxo la man maa ngi gis yenn gars yi di ma taf di wax ku mu neex nga taf am wax lu la neex man may naa la ko xola saagaal waxal lu la neex du ma la tontu man Pikine ma ñor ku nekk nag sa gox na la ñor man Pikine ma ñor te dama ne suba barki Seydina Mohamed boo ma seen jëlee avance wala Boy Niang jël avance signé suba wala Ama Baldé suba nga gisaat naar ñëw jël si ma waxaat macha allah wala dégg olof am na solo looloo Pikine la ñor Pikine rek mais lamb ji jeex ñu bëri na Boy Niang fu mu jëm Boy Niang lambam est-ce que xawuta am da lënt Boy Niang fa la jëm ci lamb non lamb moom lu yomb amu fi waaw lu yomb moo amul si lamb moom Boy Niang fu mu jëm wala bëgg moom wax la fu mu jëm waxal nañu jox franc 1000 francs waagu mi lamb la Boy Niang bu tegale 2 défaites naan ay franc non lamb la naar fii àdduna lu yomb amul naar xëy di liggéey yooyu sa mën a dem sa lu yombul fii lu yomb amu fi de waaw Boy Niang bu demee ba mënul daan ñooñu na bàyyi lamb waaw macha allah bu demee ba mënul daan ñooñu na bàyyi lamb mais daa am ñeneen ñu lim yeneen adversaire pour Boy Niang xaw ma nag lim nañ fi Gris Bordeaux waaw combat lim nañ fi Caatu Yoof du combat Caatu Yoof Boy Niang du combat du combat
lim nañ Alioune Seye 2. Alioune Seye 2 Boy Niang du combat. général Malika Boy Niang. Général Malika Boy Niang du combat. ah. voilà. yow léegi ma posé question. taxawal lim nañ sax gone yëmbal bi Diop 2. voilà Diop 2 Boy Niang tamit du combat. ah. combat bi mooy Général Malika ak Dour Sané. yaa ngi dégg. yaa ngi dégg. Général Malika Dour Sané am nga tey Général Malika. promoteur yi ñu ngi fii amateur yi ñu ngi fii. Lamara booba léegi mu daan mënut a am combat. mais yéen tam la moo tax Boy Niang tegal 2 défaites. waaw Boy Franc déggagul mu ñëw 17 combats 17 victoire ngeen. Boy Niang tëggul boppam. tëggul boppam promoteur yooyu tëgg. ah. promoteur yooyu tëgg waaw. kuy fay. promoteur yi. promoteur yi. waaw ñoom Général Malika promoteur yi waxaalewul leen ay mbër ak mbër yi. man sax bëggoon naa Général Malika bëre ak ay émotion mais promoteur yi ñoo ko waxaalewul. te mbër nag naan na ñu ñëpp si laam lañ nekk. ku wéet nag xam kalama. ku wéet nag xam kan la. waaw dañuy waxtaan rek. mbër yi ñuy waxaale yëpp xam nañ leen. dañuy waxtaan rek. am na mbër yoo xam ne promoteur seet leen woowu leen. fi ma suba promoteur du ñoom ñooy nekk si géew bi di tëkkoonteeg di kii mais kenn du leen waxaale. ñoom nag loolu kenn du leen waxaale ñoom xam nañ ko seen bopp. ñun xam nañ ko ñoom xam nañ ko. tool loolu la. mais su la neexee nga taxaw mi ko na jox leen ma naar. mais da ngeen a jotoon a jël avance. en tout cas daal loolu si mënta dégg ma non loolu dégg ma ko de. Boy Niang yorul woon benn avance boo xamante ni dañ ne woon bu jugee fii. combat la loolu la am lu may wax di ñaanal Mansour Ba yàlla na fi yàgg te wér yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. borom jàmbaar amiin père ba yàlla na ko yàlla may gudd. amiin voilà le 12 juillet. voilà may guy gi ñang baalo. loolu combat bu neex la amateur yëpp a ngi ciy xaar. le 12 juillet bu mu neex nag ba ngeen fàttee ni. Mansour Ba moo tëgg le 12 juillet diggante mbay guy gi. ak ki nga xam ni. ñang baalo mooy ñang baalo mais bu mu neex tamit ba ngeen fàtte Petit Lo da see war a bëree qualifié 2. yooyu ay combat la yoo xam ne. ak booy tëngéej bi. loolu samay combat la. booy tëngéej ba du sa mbër mi. non. bébé oufli. xam nga loolu la ma nekk samay combat. ragal féete day xañ a wërsëg. man yàlla daf maa dimbali Mansour Ba rek laa wax moom donc yàlla daf maa dimbali ragal féete day xañ a wërsëg. man ku may bëgg nag ma bëgg ak Mansour ku may bàyyi nag ma bàyyi Mansour père ba yàlla na fa yàgg te wér. amiin voilà benn yoo laay tooy man du ma abu CFA. wax ji day leer rek. man du mën a tey kii. abu CFA ak am lan la. non classico la léegi. ah. waaw ndax Sénégal yëpp xam aboo am léegi classico la. waaw la ma ko waral lu waral classico bi sa diggante. fële maa ngi fii Mansour Ba yàlla na fa yàgg abu fu mu ne. te am na kër goo xam ne dama ko wax interview bu mu fa ñëwati war naa ko si kaw si teel. am na kër goo xam ne. mais la 20 nag maa ngi woo Mansour Ba si ngente abu bi. waaw nga dimbale ma ngir yàlla sama barke. sama barke man. nga dimbale ma sama barke Mansour Ba ngente abu sama barke maa ngi si woo. waaw abu Seba day ngente le 20. si sama barke. maa ngi la si woo. nga yónni assurance sama barke. joxal ma abu Seba mu dem. mais bu mu neex ba nga fàtte ne Mansour Ba c'est le maire. c'est le maire waaw macha allah. moom man moo ëpp doole noo bruit noo coow noo commentaire. père ba kenn moom bu coow lu bëree du ñoom. bu jëf ji bëree ñoom la. ndeysaan. bruit ak jëf bokkul. bruit moo bëri si arène bi mais jëfkat yi ñu nga parcelle. ñu nga parcelle toog macha allah. macha allah am na solo am nga droit mais yaa ngi wàcc sa booy Prince. Prince moo mën moo ëpp doole. te mooy daan incha allah si kàttanu yàlla. kañ la combat bi. dimanche la. yaa ngi ciy woo ñëpp. non man wax ma Prince laa wax waa Pikine laay woo. képp ku yor course di ñaan. dama bëgg nga ñaanal la ma Prince. càppaacolu Pikine bi. Prince yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy. sama tisetu Prince sax pare na. defar nga tiset. waa kon kon ñëpp. mais di nga dem stade. dégg nga man Pikine xanaa xamoo Pikine. Pikine laa wax. doyal ngeen. Pikine mbëru Pikine yi. man ku ñëpp bàyyi man bëgg naa la. ndeysaan. man maa bëgg Pikine. c'est que man du ma abu CFA. man Pikine rek moo ma. CFA mi sonn na di. man tey man. mais yàgg abu lan la am. classico man Pikine man maanaam man sama yoon new ay combat jàmbur sama yoon new man Pikine rek moo ma ñor lu dul Pikine ñoruma. macha allah voilà. mais rëg Franc moom mooy lamb ju neex ji yaa ngi fi naan ay Franc Boy Niang mais rëg Franc. en tout cas daal Franc yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko gudd fan ak wér gu yaram. loolu la am lu may wax. Franc ngay ñaanal tey. dama ne Franc yàlla na ko yàlla defal jàmm may gudd fan amoo droit ñaanal Franc yàlla na ko yàlla defal jàmm. mais en tant que nitu lamb en tant que amateur rëg Franc. naar Franc yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko gudd fan ak wér gu yaram. voilà. kon la de bu tiitee du yëg day gas. may ñaanal Franc Badou. waa gudd fan ak wér gu yaram maa ngi ñaanal Franc yàlla na ko yàlla defal jàmm. man daal Franc laa mbër bu saf làmb la. Franc laa wax am ma droit wax lool. am nga ci plein droit de. jeex na. mais tey boo xëyoon xëy ñu ne la rëg Franc taxaw na. du taxaw ban taxawaay nga ci. du am. foot rek du am. man maa ko wax du am. am na solo. kontaan naa ci yow. waaw làmb ku ne xam na lu fi am. xamante nañ. maa ngi gis yenn coppare yu ndaw yi di génn di wax di signal gauche di jàdd droite xam nañ lépp xam nañ làmb lu am. coppare yu ndaw yi ñu ngi génn di signal gauche di jàdd droite nañ bàyyi yooyu xam nañ lépp lu am si làmb. voilà. encore daal xam naa ne moom
Mansour yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko gudd fan ak wér yam waaw di ñaanal nag góor yombul tisi góor yombul ni ngeen Abou Sefa góor yombul tisi moom may sañseel moom may sañseel mooy loo koy ñëw waaw góor yombul tisi maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm may ko gudd fan ak wér yaram di wax ni góor yombul maa ngi lay ñaan nag sama waa ji Abou si sama barke nga dimbali ko man bi ma nekkee Abou jarul dara sax dimbali leen ko sama barke nga jox ko ci si inshallah si kàttanu yàlla ndax jabar ji laa siy xool da nit dina bon sax nga xool si jabaram waaw jabaram laa siy xool jabar Abou nit ku baax la faatu la ko yàlla defal jàmm yaram sax jabar nit ku baax la xam nga yéen bu ma leen jàppee seen jabar yee tax mais bu doon yéen man yéen tàqalikoo nañ bu yàgg ba ci man mi mais nit ku ne daa am ko koy rusee ba ci man am dama nit ku ne daa am ko koy rusee doomu Abou bi nu mu tudd doomu Abou waaw daa wen tudd biir néeg la def de tudd biir néeg ñu joxe valise voilà Abou jaay na tur bu yàgg jaay na tur bu yàgg et cetera bay wax nga dëgg ñoom Mor Thiam géwél da ñëw nañ loolu tudd biir néeg la ba nga juddoo ba léegi man mi nga xamante ne ba nga juddoo ba léegi mu nga gis tudd bu nekk ñu indi valise man da xamaguma tudd daal sa xel yi saa bu ma ko nee Abou nu booy bi tudd mu ne ma tudd biir néeg la pour l'instant ma ne ko ci néeg bi laa bokk pour l'instant daal tuddee ko ne ko ñeenti nit pour l'instant voilà am na solo bëgg naa si yow maa gën a bëgg si yow yàlla na la yàlla defal jàmm may la gudd fan ak yaram da may ma sant nag santal gërëm waaw ndax foo ma sant santal bu baax sant bi nag Père Balasse defal jàmm may ko gudd fan ak wér gu yaram suñu borom may ko tawfeex yàlla defal ko jàmm lépp lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal di ñaanal Mansour Ba suñu borom def ko meeru Parcelles ba mu yóotu yàlla na ko yàlla jox gis nga naar ragal féete day xañ a wërsëg yàlla suñu borom mooñ sàq yonente bi la féete ba ñëpp xam ne yonente bi moom la faral mooy gën di mbindeef man nag yàlla daf maa dimbal fu ma féete naa na fii laa féete si Mansour Ba laa féete tey si Mansour Ba laa féete suba fi Mansour Ba laa féete ginnaaw suba kenn ma gis fii tey suba nga gis ma fële si Mansour Ba laa féete di ñaanal Mansour Ba yàlla na ko yàlla defal jàmm di ñaanal Fallou Ndiaye yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko gudd fan ak wér gu yaram di ñaanal Makal Meng yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko gudd fan ak wér gu yaram di ñaanal Amadia promoteur bi yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko gudd fan ak wér gu yaram waaw di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax képp koo xamante rek Jamaïque yàlla na ko yàlla defal jàmm rek laa mënu may wax ak moom Assane Ndiaye moo tëgg le 23 août Assane Ndiaye le 23 août moo tëgg bu mu neex ba ngeen fàtte ko amateur mooy patron naar Assane Ndiaye ni ko baax la yàlla na ko yàlla defal jàmm boobu Kër Mbay Fall xam nga Assane Ndiaye 2004 laa commencé wul si làmb Mama Lamine 2 dama Assane Ndiaye la 2004 la boog Fall Ndiaye laa commencé wul si làmb man naan amateur bu mag laa du ma amateur bu ndaw Assane Ndiaye combat yi mu tëgg yëpp fekk na ma fi man du ma Abou Sefa Assane Ndiaye combat yi mu tëgg yëpp fi la ma fekk voilà di wax ni yàlla na yàlla def si réew mi jàmm amiin may ñu gudd fan di wax ni góor yombul tisi yàlla na ko yàlla defal jàmm amiin du nuyu Diaz borom France sama grand sama xarit yàlla na ko yàlla Diaz Pikine ndeysaan du nuyu Eumeu Sène surtout Samba Xoyaan bi ndeysaan Eumeu Sène surtout Samba Xoyaan bi yàlla na ko yàlla may gudd fan borom ndewenal bu dun bi kenn du moom si réew mi Diaz moo baax mu mën a joxe cër di ñaanal Diaz mais nag maa dagg nag maa dagg de lu doon damaa dagg xaar ma bay la nga eggali xaar ma eggal pare nga eggal dagg ci Diaz laa dama ne xaar ma nuyu Eumeu Sène pare nga eggal Diaz li mu joxe laax danga maa dagg Diaz ni ko baax la yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko wéré atte bor fay la Keba Seck way na ko nee na atte bor fay daam lu ma la waroon fay non olof laa làq nag làquma la angale làquma la kii olof laa làq en cas Diaz jox na ndëwnal jox na ceer ndëwnal jox na ma ndëwnal yéen da ngeen direct da ngeen jóg ute ngeen Abou Sefa moo tax Abou Sefa kenn jox ko ndëwnal du dara si réew mi macha allah voilà yàlla yàlla def si réew mi jàmm ami mu am ay seex ami yàlla na yàlla defal jàmm may la ay seex baru tamit yàlla na yàlla defal jàmm may la ay seex maa ngi nuyu supporteur Reug Reug bii toog fii Khalil supporteur Reug Reug may ñaareel am nuyu nag vieux séeri Menda ndax bu mu neex nag ba ngeen fàtte nag añi neex yi nga añ fii ne Menda moo koy togg jabaru vieux waaw vieux ne baru fa nga jël lii ndax añi neex yi naar day ñam si ceeb bi añi neex yi añ Saalum bu toog la waaw tey mbaxalu Saalum bu toog la wootee moom mooy togg fii Menda jabaru vieux atelier moo fi mooy win añi fii yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko yàlla na yàlla may ñaareel amiin yàlla na yàlla dégg umee ngi lay seetaan de doolu dara umi moo la gën a xam damay tax ñaareel loolu kay dool biti la fanaan macha allah man du ma Abou Sefa def ko sa xel am na solo kontaan naa ci yow jërëjëf